Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naho mbaye aduna naho mbaye ni njaay tay mu japp suba mu baye ni njaay khalima kalama teunk na dib de kané fi na la xéde xéli tudé ko gis gis sané kala yekti kaw so xolé mak ci souf to xolé xelu xalé fatu mu sangé joy ko toré bul sagné sa diina bul sagné sa ada bul sagné fi nga ci sané aduna ne bu lendam la yow bu ko dekké ku gëlem nga likoy léral sa mën mën la sa am am la sa gëm gëm la bu doon jant bi tang mané ki lay kéral sa xam xam la al helmu imamul hamal xamal bala nga def mënal ndogol yi la ko saay bi dara ji bala muy am jëriñ fokk mu am sëriñ bala nga lakk fariñ fokk nga am këriñ di nga dekk tuuma di nga dekk tuuma mukk mukk bëgg tuuma dëggati mukk ma bëggoon bëgg tuuma nit njaay jangal ngir nga xam jangal ngir nga am jangal ngir nga mën ku gat nga gaganti ku reer nga gindeeti ku dëgg nga jubanti ku bopp ku nekk wala roganti talabul ilmi faridatun ala kulli muslimi nit njaay sa ko xam xam war na képp ku nekk si ñun nit njaay jar na ko jaru ko aha naam jar na ko kay ndax yéene noon na jar na doxee fii ba siin na junjil na pasin na biir na wasin na ndax mën nga jàng ba xam lu gën sa basiin na bala bënd bay wuri fekk ba re seet ba léegi mënu ñoo gëm ne ku su wujju di sëlëm sa bëdd mosa seet ku la abal tànkam fa nga nangul ko waawam ku la abal tànkam fa nga nangul ko waawam wala di nga jóg jàpp yoon te di nga gëlëm nit njaay aduna naxoo mbaay tey mu jàpp suba mu bàyyi nit njaay man maa ngi laaj ëllëg lan la war a doon bés ñu jegi saafara sira jam àjjana jaam bi ñaan saafara yëf yi bonu aduna yéne jot ndigal jog taxaw rëmu ñooñam jaam bi di réej fekk def weesu la nit njaay xanaa gëmandoo sa borom moom mi la sàkk yow ak say moroom asamaan ak suuf ñaar ak juróom safara ak ngelaw jël ndox génne ci xoroom nit njaay aduna naxoo mbaay atte bi ngay atte tey ëllëg di nga ko atte waat sàcc bi nga sàcc tey ëllëg di nga ko yenn waat kàcc bi ngay kàcc nëpp dëgg ba kan yi nga faat dëkkay njaalug ri baa ndax ëllëg doko layoo waat nit njaay bés dina ñëw yowmal xiyaam taxaw bés dina ñëw lépp féetee la kaw sa doom yi njaboot gi alal ji nga bàyyi ginnaaw nit njaay asalaamaaleykum.